leen di ñaan bu fekkee vidéo yi neex na leen nga bës j'aime bi bu fekkee abonné go nga bës subscribe après nga daal di bës touche de notification bi ngir nga mën a am bépp vidéo buñ yees buñ dugal jaajëf. Salut chers membres, abonnez, continuez-vous davantage, abonnez sur BFB officiel. Tey les gars comme ni ñu ko daan defee rek moom la ñuy continuer astuce yi nga xam ci ni moom la ñuy amal ci iPhone les gars. Gannaaw yi jàll wanoon nañ leen truc et astuce ci iPhone mais nag tey beneen méthode la ñuy dikkee di leen wan astuce yi ni mel. astuce yi ñu leen di wan tey nag day nekk ci iPhone nu WhatsApp ndax yaakaar naa ni su fekkee ci astuce yu iPhone yu bari xam ngeen ko ci Android moo nekk ay téléphone Samsung yooyu noonu war nañ leen ci à maintes reprises vidéo yu bari ay astuce naka ngay def ba def nangam mais tey nag dañoo choisir wan leen yeneen astuce yoo xam ci ni ci iPhone la nekk mais particulièrement ci nga xam ci ni moo nekk ci WhatsApp bu iPhone ndax WhatsApp bu iPhone am na ay secret yoo xam ci ni yu bari la que beaucoup de personnes ne le savent pas les gars moo tax tey ñu décider ni dañ leen di wan vidéo dañ leen di wan astuce yi nga xam ci ni moo nekk ci iPhone suma gars yi pour loolu mën a nekk c'est-à-dire yow da ngay dugg ci biir comme ça da ngay dugg ci biir waaw comme ñun dañu dugg ci biir WhatsApp bi nañu essayer dugg ci biir WhatsApp bi après nañ dugg yaa ngi seen suma gars yi ban astuce nag lañ leen di njëkk a wan mu nekk nan ngay def ba coder sa WhatsApp bu iPhone ci sa empreinte digitale les gars c'est-à-dire yow soo duggee rek sa baaraam di ko tijji les gars tey nag astuce boobu lañ leen bëgg wan pour loolu mën a ne c'est-à-dire yow da nga ñëw fii ñu bindal la réglage moo nekk bii ci suuf foofu nga daal di ñëw foofu moo nekk réglage les gars boo ñëwee réglage ba pare fii c'est simple da nga ñëw mooy fii ñu bindal la compte gis ngeen compte moo nekk bi nga xam ci ni moo nekk ci kaw a kaw les gars ci boobu ngay daal di ñëw boo ci ñëwee da nga dem ci confidentialité moo nekk bi ci kaw a kaw foofu ngay daal di dem boo demee confidentialité da ngay wàcc ba fi mujj ba fi ñu bindal verrouillage écran les gars foofu nga daal di bës soo ko bësee fii bindal na la utiliser touche ID da nga koy activer les gars foofu ngay activer soo ko activer fii bindal na la immédiatement c'est-à-dire fekkee da nga kaa def immédiatement moo nekk yow soo génnee rek nga dugg da lay demander sa empreinte les gars mais nag yow su fekkee da ngaa tànn au bout d'une minute moo nekk bi nga xam ci ni moo nekk ci suufam boobu fekkee da ngaa génne soo amee une minute doo ko duggaat ci WhatsApp bi dafa lay demander sa empreinte digitale les gars de même que ni fekkee da nga ko def 15 minutes day boo génnee lu mat 15 minutes su fi duggaatoo lu toll 15 minutes rek suma gars yi boo duggaatee daf la koy laaj de même que 1 heure de temps les gars astuce bii nag bu am solo la ndax des fois sa téléphone da nga koy bëgg a jox kenn te gars yi dañoo xaw a sob ak yooyu noonu ba la ko joxee ñuy dugg ci WhatsApp bi yooyu noonu les gars te bii nag dafa cool trop mais ñun nañ def immédiatement moo ñu gën a arrangé après ñun dañuy vérifier nañ duggaat ba xam ne dañu ko laaj dugg nañ bës suma gars yi gis ngeen demandé nañu après ñu teg suñu empreinte essayé ba xam essayé nañ doxul fekkee essayé nga dox da ngay bës saisissez le code après foofu nga daal di bës soo ko bësee fii nag ban code ngay def moo nekk code bi nga xam ci nii moo nekk sa biir téléphone moom nga daal di def les gars def nañ ko ba pare comme gis ngeen c'est simple après suma gars yi fii lépp ku suma gars yi kon dañuy dem ci deuxième astuce bi moo nekk lan moo nekk yow da ngaa bañ sa photo yi nga xam ci ni dañ la koy envoyé ci WhatsApp bi muy jaxasoo ak photo yi nga xam ci ni c'est-à-dire say propre photo les gars yow bëggoo photo yi ñu lay envoyé ci WhatsApp bi jaxasoo ak say photo nan ngay def dañ lay wan nan ngay def ba activer li nga xam ci ni moo lay permettre lépp loo xam ci ni dañ la ko envoyé rek mu yam ci WhatsApp bi les gars su fekkee Android bi ñu bari xam nañ ko mais su fekkee iPhone bi la c'est différent les gars tey nag loolu lañ leen di wan nan ngay def ba activer lépp loo xam ci ni dañ la ko envoyé rek mu yam ci biir WhatsApp bi les gars pour loolu mën a ne
gannaaw ba nga ñëwee réglage ba pare da nga ñëw ba fi ñu bindal la discussion les gars boo ñëwee discussion ba pare fii nag yaa ngi seen da nga ñëw ba fi ñu bindal la enregistrer dans la pellicule les gars fii nag da ngay fekk mu activé wu mais da nga koy désactiver soo ko désactiver moo nekk enregistrer automatique les photos et vidéos que vous recevez dans la pellicule les gars de votre iPhone su fekkee da nga ko désactiver lépp loo xam ci ni envoyé nañ la ko moo xam vidéo photo et cetera ci WhatsApp bi lay yam doo ko gis ci biir galerie bi les gars mais ñun nañ ko activer mais su fekkee yow mii di seetaan donc ko bëgg a désactiver tu peux le faire suma gars yi loolu moo nekk deuxième astuce bi les gars suma gars yi kon dañuy dem ci troisième astuce bi moo nekk lan moo nekk yow da nga bëgg activer ba kenn du la mën a dugal ci groupe suma gars yi ndax des fois da ngay jékki-jékki rek gis benn personne dugal la ci groupe am te yow doo ci man dara te groupe moom mooy loolu boo ci duggee mënoo quitter te kenn du ko xam boo ci duggee booy quitter gars yi dañ koy xam les gars moo tax na loolu dafa cool dara su fekkee yow mii di seetaan vidéo bi da ngaa bëgg activer mode bi nga xam ci nii moo lay permettre kenn du la mën a dugal ci groupe sans mu neex la kenn bu la bëgg a dugal daf lay tàggu après yow nga autoriser ko pour moom mu mën laa dugal ci groupe mais su fekkee yow loolu la moom mënu laa dugal ci groupe wala kenn envoyé le lien bi mu neex la nga dugg les gars loolu kase moo mën a tax nga mën a dugg ci groupe suma gaay fekk yow mii di seetaan da nga bëgg activer loolu dañ la ko wan nga ñëwaat fan fi la bindal réglage ngay ñëw boo ñëwee réglage la ngay def da nga ñëw bi fi ñu bindal la compte les gars boo ñëwee compte da ngay dem ci kaw confidentialité foofu nga daal dem boo demee confidentialité ba pare fii dañ lay defal nii mais lan ngay choisir mu nekk groupe suma gaay groupe ngay choisir gis ngeen bii ngay choisir bii groupe ba ñëwee groupe fii da ngay gis ñu defal la mes contacts sauf mes contacts sauf bi nag yaa ngi seen fi ngay ñëw boo ñëwee mes contacts sauf su fekkee da nga bañ c'est-à-dire da ngaa bañ dañ leen ko expliquer benn par benn boo ñëwee fekkee da nga ko def bi ci kaw moo nekk tout le monde moo nekk ñëpp ñoo la mën a ajouter ci groupe koo xam ci nii day soog a am sa numéro de téléphone et cetera mais soo ko defee mes contacts képp koo xam ci ni enregistré nga numéro am rek kooku da lay mën a dugal ci groupe bi tamit bu cool mooy loolu ndax koo mën a enregistré numéro am mën nga am ci moom confiance ba nga xam ci ni doo dugal ci groupe naka su dul noonu les gars mais nag su fekkee da ngaa bañ personne kenn bañ laa dugal ci groupe da nga ñëw fi ñu bind la mes contacts sauf mais su fekkee da nga kaa def mes contacts sauf pare te activé wu kenn du nangoo dox les gars bu ñu fekkee da ngaa def mes contacts sauf pare nga ñëw fi nga def tout le monde def nga tout le monde ba pare c'est-à-dire sa contact yëpp day daal di activé wu les gars après activé nga ñëpp su fekkee da nga cee bëgg a dindi kenn tu as la possibilité mën nga koo dindi les gars mais ñun nañ activé ñëpp après ñu bës ok su bësee ok bind na la fii sa contact yi nga am yëpp ñoom kenn du la mën a dugal ci groupe mais suma gars yi def leen très attention foofu noonu ndax fekkee danga ko def tey jii nii suba nga am beneen numéro bu bees nga enregistré ko te yow gis nga kon mi ngi 450 contact ba léegi te numéro bi nga bees bi nga am boobu noonu kon du compter numéro bu bees bi nga am kooku daf lay mën a dugal ci groupe suma gars yi kon xam ne ni lii nii day laaj mise à jour c'est-à-dire yow boo toogee ba am ay yeneen numéro yu bari da ngaa war a ñëw fii nga reprendre ko nga defaat tout monde c'est-à-dire nga defaat tout sélectionner tout après nga bësaat terminer pour mu mise à jour les gars suma gars yi tey waxoon nañ leen ko vidéo bi ne sera pas trop longue ndax dañu am partie 2 bi nag préparer leen ko ndax les secrets yoo xam ci nii moom ñoo gën a kii yéen ñu gën a xam les gars ñu leen di conseil su fekkee abonné go nga abonné ndax danañu jàppale bu baax nga activer la cloche de notification et bul fàtte partager vidéo bi ndax njariñ képp la les gars abonne like